yéen gaa yi Bamba déglu leen Musa murid boona leen aw ak mag ak góor ak jigéen nañ wuy ji Ahmadul Mbakke gaa yi Bamba déglu leen Musa murid boona leen aw ak mag ak góor ak jigéen nañ wuy ji Ahmadul Mbakke yéen gaa yi Bamba déglu leen aw ak mag ak góor ak jigéen nañ wuy ji Ahmadul magal gi ak jumaa ji daal ñu leen te wuy si kuy rijaal na wuy si Ahmad jumaa ja mooy baytil haram fa demul torox wa saam do seeru Ahmad Xalifa banga fani kam masala kullu haram gannaaw Muhammad Cheikh Bamba yaay Ahmadu Dam yum Mbakke ne manam doonay Muhammad Cheikh Bamba yaay Ahmadu Dam yum Mbakke ne manam doonay Muhammad yéen gaa yi Bamba déglu leen ndaw ak mag góor ak jigéen nan wuy ji Ahmadul Mbakke Musa murid ba woon na leen ndaw ak mag góor ak jigéen nan wuy ji Ahmadul Mbakke magal gi la leen di xibaar danara dem di fasiyaar ngir jëmmi Ahmadul Mbakke magal gi la leen di xibaar leen xamul te di xiyaar danara dem di fasiyaar ngir jëmmi Ahmadul Mbakke ñanant waan ci aw safar ngir bambara biu safar la waaje Ahmadul Mbakke ñépp yoog waale safar la waaje Ahmadul Mbakke jaareem la njëkk a màggale lanu Bamba jommale ci Yàlla Ahmadul Mbakke borom Tuuba borom Tuuba borom Tuuba Ahmadu Bamba jaareem la njëkk a màggale lanu Bamba jommale ci Yàlla Ahmadu borom Tuuba màggale Yàlla buri ci màggal sëriñam mu di jeegi wa këram di nuru Ahmad borom Tuuba Hizbul Xulum muqaddimat jokko gaay ne xibaat ñu tagg Ahmad muqaddimat
Mbakke Hizbul Xulum Muxaddamaat jokko gaay yi neexi baat ñu tëgg Ahmad Hizbul Xulum Muxaddamaat karamati xat yedi ñu tëgg Ahmadul Mbakke ñu jokko gaay yi neexi baat ñu tëgg Ahmad Mbakke ñu jokko gaay yi neexi baat Aji Bamba du morom Bamba du morom ñu jokko gaay yi neexi baat ñu tëgg Ahmad ñu jokko gaay yi neexi baat ñu tëgg Aji Bamba du morom ñu jokko gaay yi neexi baat ñu tëgg Ahmad ñu jokko gaay yi neexi Ahmadu Mbakke Ahmadu Mbakke ñu jokko gaay yi neexi baat ñu tëgg Ahmad Mbakke ñu jokko gaay yi neexi waaw ñu tëgg Ahmadu Mbakke barke Tuubaa